salaamaaleykum ma ñëwaat hey tey day gaa yi tase nañu maanaam ña nga xamante ne ñoo am yéene ànd ak coalition Diomaye bés Diomaye 2024 Diomaye président 2024 ñoom ñooñu tey tase leen maa ngi fa doon gis Mimi Touré ñoomin Aïda Mbodj ba si Cheikh Bamba Dièye sax maa ngi ko see gis waaw Cheikh Bamba Dièye maa ngi ko see gis waaw tey toj ngeen fi de lii day moom li la xeeñ ñeex na de waaw kanta Bougane xaw ma nag noonu la demee mais dégg naa Basirou yónnee na fa délégation ba moom Bougane mu ne moom àddoogut samedi lay àddu ñu ngay déglu waaw ñu ngay déglu man à mon avis sax bu fekkee ne noonu la demee jaru woon sax mu ne fa yónnee délégation waaw moom bu bëggee ñëw daal di ñëw te xam ne nañu ñoo yor doole gi te bu soobee yàlla ñooy génn vainqueur incha allah ñu xamee ko noonu daal ndaje mi surtout ndaje mi nag li si ëpp solo mooy ndaje mi ñuy jàppale Diomaye ñëw ànd ak Diomaye ndaje mi ñu ndaje tey loolu moo si gën a ëpp solo ñu gis nag vidéo yi gis ngeen ko macha allah ça a été une réussite yal nañu ñaar dafa sutura dafa ñu tawfeex te taxawuñu nag mosoo ñu si làmmañ cat moom yal nañu si yàlla musal cat baaxul yal nañu si yàlla musal